mbokk yi safoo groupe Tamratul Iftar ak Iftar TV ba di fi dégloo ay xibaar dal leen ak jàmm ci kàddu gi Xaadim Ñing ci xarale gi Sidi Baara feggoo ci ak Seyda Fatou Bintou Wax bi Diop kàddu gi bàyyi ko fii ci diwaanu Saraya nis kiis bàkk bi jib ma ñëw faram fàcce leen li gën a fës ci xibaaru ayu bis wi mbokk yi li gën a fës ci xibaaru ayu bis wi ñu génn di la xew ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba nekk ca Louga soxna si di wuyoo ci tuuru Astu Soxna dafa nekkoon jigéen ju wérul ngir mu mucc dal di dem ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye boobee waaye bu nu sukkandikoo ci atu yëglekaay ji di Libération ak càgganteef moo am ca jamono ba mu mucc ba mu jaar ba ñàkk ba kanam. mbokk yi bu nu jugee ci loolu dañuy àddu jëmale ci aji màkk ak ren gi coow dal di jibati ci aji màkk ak ren gi ci limub quota bi nga xëy ni njiital réewum Arabie Saoudite moom la nar a jëbal njiital réewum Sénégal toll ci 4 ak juróom-ñaari téeméer ak fanweer ak juróom-benn ci limub ay ojaaj di lim bu nu xeeb loolu waaye bu nu sukkandikoo ci kàddu maître Aïssata Tall Sall di jëwriñ ji nu dénk wàllu biti réew nee na loole ñuy wax njiital réewum Arabie Saoudite jëlagu ca benn ab dogal. xibaar waayu mbokk yi ñu àddu jëmali ci politique la ca gën a fës ci ayu bis wi ñu génn di coowal parrainage di ni jaba jongi ci biir réew mi El Hadji Malick Gakou njiital grand parti di àddu ci journal L'Info di artu njiital réew mi président Macky Sall ci parrainage gi nga xëy ni nar naa tukkee ci coalition Yewwi Askan Wi moom El Hadji Malick Gakou di wax ba tey li nga xëy ni waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi koy wax ci am gun ko am ci ay parrainage ci lu toll ci téeméeri junni moom El Hadji Malick Gakou nee na wax joojee tegunu ko ci dëgg. xibaaru ay bis wi bokkoon na ci li gën a fës ci xibaaru ay bis wi ñu génn coowal massage gi wuréegul diggante Ousmane Sonko njiital Pastef ak Adji Sarr ci ayu bis wi ci la Ndeye Khady Ndiaye doon dañoo ak doyen des juges moom ak Adji Sarr ci ëttu attakaay bu mag ba. xibaaru ay mbokk yi mënuñoo jeexal te waxuñu ci liy def bës ci weeru koor wu tedd wi di groupe Tamratul Iftar ak Iftar TV ay ndaw yu bëgg seen réew ñoo joxante loxo wala sax ay jàngalekat mbaa sax ay inspecteur tijji seen groupe WhatsApp boobee tuddee ko Tamratul Iftar dellu tijji seen YouTube boobee tuddee ko Iftar TV di fa dajee ko bind ak a jàngile lépp lu tënku ci diine l'islam wala sax doxinu société mbaa sax li fi mag ñi bàyyi woon te loolee lépp ñuy bind ñu nga ko na ma daxañ ci téere nar koo génne ginnaaw weeru koor wu tedd wi ci atum 1900 ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay Tamratul Iftar mbokk yi lii mooy li fi gënoon a fës ci xibaaru ayu bis wi ñu génn ñu leen di ñaanal njeextalu bis ak jàmm wa rahmatullahi wa barakaatuh.